ñu dindi ba mu tub ñaan gi ñu def si dëkk bi defuñu kër par kër si dëkk bi lañ ko def dañu déglu wax ji dëkk bi lañu dénk yàlla wallaahi wa rabul kaaba puissance bi ñu ñëwee ci dëkk bi fii waaw bu leen joxee gannaaw seytaane di leen foy bu yeboo ngeen bañ a uteeti beneen sëriñ xam ne pare ngeen dëkk bi pare na waaw bu leen yeboo ndax jaar ngeen fu nekk gis leen résultat parce que Sénégal ba mu daj ñun li ñuy dox ci wàllu affaire yi amul benn sëriñ bu koy dox du sëriñu tarixa du sëriñu njabarkat du sëriñu sunit du kenn xool leen bu baax rek bagage bi ñu leen indil nii ba pare weddi leen nag weddi taxaw weddi jinne complètement ànd ak suñu njaboot ak suñu bagage ak suñu lépp ñëwal leen bu leen ñaan yàlla mu ngi jox leen ginnaaw fekk affaire baa ngi continué su boobaa ñi ko seq kenn ku ne di nga toog nga xoolaat ngeen xoolante seen biir ngeen xoolante seen biir parce que seytaane ñaar la dafa am bu nit am bu jinne waaw dafa am bu nit dañ naan jinne yi rek mais yàlla tuddul jinne rek de tudd na bu nit waaw tudd na bu nit dañ ci bàyyi xel bu baax li ñu doon ñaan di ko eggale